Je xam nga lan dara la reddu la wax monuma redd tous yow xolal monuma am sama kol bu nakari waw ya ngi may deg waw dig dund sama bir kol ni buguma doli wat ay yenen nakar
lan mo nakari sax xol bi ba la ko waxul no koy xam ay nakar yoy di nga jaxase mu nek ay nakar ci man mu nu mako def yow lan mo la nakari moy jaay sama so han dama jaay mu dugg ci benn keer fi waji ni ma am nga so mo na mu ne mu lepp la sox dama lay fay mané ko wa mu jox so jox lepp tout ma wara dem wet ma laaj kaal mu ne ma awma kaal len lolou la amul benn kaalis manako doomu fay sam kaalis mune ma amul kaalis amul luma lay fay yoro guma kaalis te ma ngi wara def wet han legui lan lay def wet yow legui anu waji waji mu ngi fi ci bo jadde koñ bi ni fofu la def buma dewe wara dem ci berum so bi legui war ko jox kaalis war ma joxal so ma jaay duma jox dar yow legui mom lew bama waxon lolou lek la waxu mu yak han waaw di kañ da dalay wax ngay doof def la fi muy fof neena duma fay dara yow wax na gauche wax tour wat mo ne dara duma ko fay yow lolou motax ma lay wo falé wo ma duma ko wax ma dem lek ne lolou han lolou dang ko ma na rek yow bi da nga gis luma man ta lek nañ dem fekke dañuy dof di jay affaire tinial xaar mo meun jël sama tal yi ñawal kay ñawal waaj wax na nga neul duma fay dara yow nopi rek bo ma dewe neema kene la rek bo ko neema kene la